Bonjour les amis, comment vous allez? Aujourd'hui, on a notre secret pour vous les femmes âgées. Il suffit de mettre le Fatiha, tu le croises avec le Fajri, tu le mélanges dans l'eau et en plus tu le verses dans la poudre du foudre et tu mélanges. Après vous le mettez dans vos mains, Inch'Allah, avant que le tatouage que tu as fait se pris fin, tu vas avoir une Marie. Si tu suis les instructions, tu vas voir les résultats. Pour ceux qui veulent faire l'istikhar, on peut le faire aussi à distance. Merci. Si tu n'es pas encore abonné, n'oublie pas d'abonner, active la cloche pour avoir toutes nos notifications. Merci à vous. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel seen bii di talabul hilmil asrar ak safoo gi ngeen di safoo liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen koy bàyyi xel ñi ngi leen ci jaajëfal bu baax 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 su ko defee ñi ngi nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne jàpp ci liggéey bi ku ci demee ne Assane Diouf di def traduction bi en français di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ñu ngi koy sant baax te di ko gërëm bu ko defee rek ñi nga xam ne ñoo doon demande en français bi ñoom nañ koy bàyyi xel liggéey bi nu mu gën di dem rek muy gën di rafet ci seen côté incha allah su ko defee daal ñuy topp vidéo yi bu baax rek dañ ko bëgg def deux parties daal première partie en français deuxième partie en wolof incha allah ba tey ñu ngi nuyu tamit Papa Alpha di nuyu Mam Lamp Grand Dakar ñu ngi leen nuyu baax baax te di leen siyaare su ko defee képp koo xamante ni bëgg naa def loolu listixaar mën nañoo woo su ko defee dinañ ko jàpp ne la incha allah képp koo xamante ni soxla na ci nombre yi ñuy joxe mooy yi nga xamante ne kaaraange moo ko tax a jóg di la musul ci cat ak bi nga xamante ne bayra lay moo ko tax a jóg te ànd ak kaaraange ak bi nga xamante ni moom daf lay protéger ci ay kaso di la protéger ci agression ànd ak laaptaake ak tul ku soxla tamit googu mën nga ñëwoo incha allah su ko defee dinaan la ko jàpp dalal bu soob yàlla incha allah tey dañ leen indil vidéo bu am solo jëm ci soxna yi jigéen ñi nga xamante ne suñu borom def leen nattoo amagun borom kër war ñu dugg ci néegu sëy ba si yàgg ñu tas fa benn yoon borom kër jafe leen lool ñuy xam ne dañuy toog lu yàgg ñii dañuy toog lu bat ñaari at duñ amaat borom kër ñii toog lu bat ñetti at duñ amaat borom kër ñii di toog lu bat juróomi at duñ amaat borom kër dañuy woo di ñu ko wax te jotu na am borom kër sax ba tas léegi ñii nag moom mosu ñoo jaar ci sëy ñii yàlla def leen nattoo ñoom sax boo demee ci seen famille ñoo fay tëddalis bi ñoo fay mag waaye bu dee seen rakk yëpp dem nan sëy ba mu des ñoom te ñoom ñu bëgg sëy la ñu baax la waaye day mel ne day am gàllankoor bu nekk ci ñoom ba mënuñ leen a tax a sëy ñu leen jox nag secret boo xamante ni bépp jigéen boo xamante ni rab gàllankooru ko bu dee rab moom loolu c'est facile la pour ñu dindi ko mu dem sëy loolu moom lu yomb la pour ñu dindal lu ko pour nga sëy bu dee rab la waaw boo defee lii gisoo borom kër loolu rab moo ko waral nga ñëw ñu defar la loo xamante ni rab bi dana dañ wala balaa li gën sax bala nga ko def nga fexe xool sa yaram boo xooloo sa yaram ba nga xam ne yow soo defee secret bi dina dox nga def ko su fekkee tamit bu fekkee ne boo ko xoolee ba nga xamee rab la ñu dindi la rab bi bu rab bi dañee bu ko defee nga def secret bi am borom kër balaa yàgg balaa mat 2 mois nga dégg alxayri incha allah secret bu yéeme la secret bu doy waar la bépp jigéen daal boo xamante ni amul benn yéene lu dem dugg néegu sëyam amul benn yéene lu dugg néegu sëyam
na def secret bii ñu bëgg wax loolu bu ko defee suñu borom dina ko ci defal tawfiix ba mu dégg alxayri insha allah. image yi ngeen gis ñu jàkkaarloo loolu fuddan lañ ci jublu fuddan ay loxo boo fuddanee soo loxo lañ ci jublu su ko defee yow mi nga xamante ne yaa ngi dégg sama vidéo bi te nekk mag benn nga am 30 ans ñaareel bi war nga am 35 ans ba jàpp 40 ans 45 ans ba 50 ans képp ko xamante ni am na at yooyu passé gutu sëy bu ko defee tam mësagul am borom kër wala mu am borom kër tas benn yoon bëgg dugaat ci beneen kër beneen borom kër su utilise secret bi ñu joxe suñu borom dina ko jàpp dalal borom kër insha allah. jërë ngeen jëf nag ngeen koy defee da ngay bind bismillahi rahmaani rahim faatixatul kitaab ngay bind ba'da kulli aaya faatixatul kitaab ba'da kulli aaya bi maanaam da ngay def bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin foofu la aaya bu njëkk bi yem alhamdulillahi rabbil alamin foofu la aaya bu njëkk bi yem nga def fa wal fajri wala yaalin xasrin ba mu jeex ba saaru jeex wal fajri ba saaru yëpp jeex wal fajri ba saaru yëpp jeex nga defaat aaya bi topp ci alhamdulillahi rabbil alamin kon arrahmaani rahim moo topp nga defaat wal fajri wala yaalin xasrin wa safwal watri ba aaya bi ba saaru jeex ba saaru wal fajri wu jeex ba saaru wal fajri wu jeex nga defaat aaya bi topp ci arrahmaani rahim te mooy malik yawmi diin nga defaat wal fajri noonu ba mu jeex juróom-ñaari aaya moo nekk ci faatixatul kitaab kon léegi yow booy benn faatixa bi buy jeex day fekk nga am juróom-ñaari saari wal fajri juróom-ñaari saari wal fajri ndax yow da ngay def aaya boo def wal fajri waxuma la aaya bi nag pour mu leer nañ wal fajri waxuma la aaya bi ngay bind wal fajri dama ne saari wi ngay bind da ngay bind alhamdulillahi rabbil faatixa rek benn faatixa ngay bind waaye aaya bu ne danga cey dugal saar wal fajri bi maanaam pour ñi nga xamante ne ñoom dañoo bëgg laaj lool dem sax nit woon na ba dima laaj ne ma boo joxeeti secret da nga wax leeral ba xam daa lañ koy bindee war a bigg faytir loolu bañ njariñ la ci am yow bu la daa juboo bind ko daa bu la bigg faytir bind ko daa yooyu yëpp benn la li encre la rek am na ñu gën a taamu daa yow bu fekkee daa moo la taamu loolu moom dafa des ci nit ki rek waaye li la daa ji jox loolu la bigg faytir di jox am na loo xamante ne xanaa ni du ko war a naan ak yooyu mu xool li nga xamante ne sax day dem ci biir yeneen daay ay safron ay yu mel noonu xam loolu nit ñi dañ koy lekk waaw mën ngaa composé daa jooju sax bind ko nga bind ko waaye ay daag yooyu compliqué sa bopp la ndaxte bu dee man loo xam ne dama ko war a leeral ci biir secret bi mu leer nga xam ne obligatoire la mu ñëwaale ci secret bi dama koy indiwaale ndax bu ñëwut secret bi du baax bu dee loo xam ne man indiwaale ma ko ci kon loolu bokkul ci secret bi kon jërut ñu ma koy di laaj waaye bii moom da ngay bind faatixatul kitaab ginnaaw aaya bu nekk comme ni ma ko misaalee alhamdulillahi rabbil alamin nga def wal fajri ba saaru yëpp jeex nga def arrahmaani rahim defaat wal fajri ba saaru yëpp jeex def maliki yawmi diin def wal fajri ba saaru yëpp jeex def iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin def ba saaru yëpp jeex def toppoo ko noonu ba àgg ci xayril maxduubi alayhim wala daalliin nga def wal fajri ba saaru yëpp jeex nga tëj noonu la ñuy binde faatixa bi su ko defee noo koy jëfandikoo da nga koy boole da ngay jël saa loolu noonu nga bind faatixa boobu nga bind dugalanteeg wal fajri yi ba mu jeex da ngay jël kii da nga koy def saafara comme ça da ngay jël kayit wi nga jàmm ko ci ndox kayit wi nga jël nga dugal ko ci biir ndox jàmm ko ba kayit bi yàbbi ba saafara si yàbb ba dañ ba jeex nga jël nga bës kayit wi ba kayit wi dañ nga jël kayit wi mën nga koo sànni nga sànni kayit wi bu ko defee ndox moomu noonu nga binde woon alhamdulilah ak wal fajri nga xam def nga ko saafara def nga ci ndox moomu noonu ngay jël fuddan siime ko fuddan si jël fuddan siime ko fuddan si soo ko siimee fuddan si ba pare nga jël fuddan si yow nga fuddanoo ko ci sa loxo yow jigéen gi fuddan bi saafara see nga koy lee nga bindoon moom ngay siime fuddan si waaw moom koy gaasee ba pare nga jël fuddan si nga fuddanoo ko ci sa loxo su ko defee bala moo ruus di nga dégg alxayri incha allah
bala moo ruus rek balaa fuddan bee dem bay dañ ci sa loxo da nga dégg alxeer incha allah. kon tey secret boobu lañ leen indiloon di ñaan ci yàlla neen ko ñëpp def képp koo xamante ni rab gàllankooru ko bu ko defee dina am borom kër. képp koo xam ne rab gàllankooru ko su ko defee dina am borom kër bu dee nag koo xam ne rab ak gàllankoor na fexe jokkoo ñun ñu dimbali ko ci ba rab boobu bàyyi ko bu soobee yàlla incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah